ñun Sonko rek lañu topp moo ñu woo fii ñu wuy sa ku yàq. waa neex a bëgg yow ana nga xatu xale yi waa neex a bëgg nag avec ça ñu ñuy tere ñun ñu bëgg la yow avec ça ñun ñu ñuy tere ñun ñu bëgg la Pros daal yaay bàyyi say noon di la tooñ ba ñu ma téemee nga boole duma premier ministre la ñuy bañ a dégg waay par la force dañ koy dégg dox ci tapis rouge bi la ñuy bañ par la force dañ koy gis maa ngi nii di naan sama gazelle ananas léegi nekkatuma opposition maa ngi parti au pouvoir su ma xëyee ginaar laay ndékkee xam nga ne lii Ousmane Sonko doo nga ko mën Pros est-ce que xam nga yow lañu gën a bëgg que suñu jëmm yi nii yow yaa ñu ko gënal xam nga yàgg na ngeen koy firndeel mais de plus en plus day gën a yokk yaa mën kat yaa ëpp doole ay waay tey plateau télé yi dina neexati tey ban émission may am tey bindaleen ma ko ci commentaire yi fi mu toll nii changé nañu débat bi tey Pros mooy nekk débat bi su bëggee yëngal gem bi waay doomu Xadi Ngom bi waay naan sama gazelle ananas bi yal na yàlla si dal sa xol ndax suñu xol yi niñ koy def yow yaay bàyyi say noonu daal ba ñu ma téemee nga boole yëpp duma